maa ngi leen di nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew ñuy wéy ci sunu jàngale waxtaan wi nga xam ne dafa jëm ci mbind mu sell mi mbind bi nga xam ne moom lañu sunu boroom jox baaxee ñu ko ci yiwam ak yërmandeem tey jii nag mbind mu sell mi dañ koy jàng xool ko rawatina mu wax ci li nga xam ne mooy baalum bàkkaar ndaxte sunu boroom ci téereem bu sell bi daf ñu ciy wax lan mooy baalum bàkkaar rawatina nag bu ñu jàngee ci injil jàng ci jëmm ju sell jooju nga xam ne mooy Yeesu Christ nga xam ne mooy buntu mucc ak buntu texe la nga xam ne jàngale na ko te nee na man ak baay bi dañu déggoo ci lépp amul lu may wax lu wuuteeg li baay bi wax lu wuuteeg li ma baay bi waxloo jëmm jooju di Yeesu Christ sunu borom indi ko ci mbind mu sell mi jox ko ci cër bu rëy bu yaatu ndax martaba ba mu am ndax la nga xam ne liggéey na ko ngir njariñu jaam yépp doomu aadama yépp mbaalum bàkkaar mbind mu sell mi di ci wax sunu boroom di ci wax mu tàmbalee ca kóllëre gu njëkk ga ba ci kóllëre gu mucc gi loolu lépp buñ koy jàng ci biir sunu boroom ma ngi ñuy leeralal ma ngi ñuy wax lan mooy baalum bàkkaar naka la koy baale ñi ngi fàttaliku ci njëlbeen ga ba sunu maam Aadama ak Awa dummóoyoo sunu boroom ba ñu déggee saytaane jël ndigaale sunu boroom teg ko fële dañu bàkkaar ba ñu bàkkaaree daan yi dal seen kaw sunu boroom jël ab gàtt rayal leen ko tuural leen deret jël der wa sang leen ko mu doon malaanu sutura ci ñoom bani Israël ñëw mi ngi ci téere bu sell bi sunu boroom wax ak Musaa wax ak Aarona ne leen yoon yii kat laay ubbi ngir képp koo xam ne tooñ nga ma bàkkaar nga boo jaaree ci yoon yi ma jéggal la muy ay sarax yoo xam ne waroon nañ di ko def ba nga xam ne sax bu nit taxoon sobe am na ay sarax yoo xam ne waroon na ko def wala boog bu ko defee sunu boroom teggil ko tooñam teggil ko bàkkaar ya wante sunu boroom daan wax naan ci mbind mu sell mi mu naan nag yi ngeen may reyal gàtt yi ngeen may reyal deret yi ngeen may tuural loolu doyul te loolu mënul far seen bàkkaar wante dana am kenn koo xam ne bés bu ñëwee ci àddina dana def sarax soo xam ne kenn du ko tollamti benn yoon la koy def te bu boobaa baalum bàkkaar dana sax dana ubbeeku dana nekk ci biir jaam yi loolu lépp nag sunu boroom di ñu ko wax ci mbind mu sell mi loolu moo tax mu naan ñu mbind mu sell mi yépp ci sama gémmiñ la jógee te am na njariñ ngir jàngal leen mu ñuy jàngal lan mooy baalum bàkkaar ak lan moo may Yeesu Christ mu am sañ-sañu baale bàkkaar moom képp moo nekk ci mbind mu sell mi taxaw ne doomu aadama nit ne ko baal nañu la say bàkkaar laaj bi mooy lan moo ko may sañ-sañ woowu mbokk yi bu ñu jàngee ci injil
jàng ca xaaj ba nga xam ne moom la ñu jagleel Matthieu am na loo xam ne xew na fa ci saar juróom-ñeent aaya 1 ba juróom-ñett ñu ne ba loolu amee Yeesu Christ dafa dem dëkkam foofu ñu indil ko ku tëdd ci basan fekk yaramam làggi bi ko Yeesu gisee mu ne ko yow ku làggi ka na sa xel dal baal nañu la say bàkkaar ndaxte Yeesu Christ da daan def ay kéemaan nit wopp mu wéral la nit lompoñ mu wéral la nit faatu mu dekkil la fii nag bañ ko indee waaja nga xam ne yaramam yépp a làggi la mu ko ñëkk a wax mooy na sa xel dal ndaxte baal nañu la say bàkkaar bi mu waxee loolu mbind mu sell mi nañu xutbakat yi daa dina seen biir nit kii de mi ngi sosal sunu boroom waaye Yeesu xam seen xalaat ne leen lu tax ngeen am xalaat yu bon yii ci seen xol maa wax ne baal nañu la say bàkkaar wala ma ne jógal te dox lan moo ci gën a yomb waaye xam leen ne doomu nit ki am na ci àddina sañ-sañu baale bàkkaar yi ci kaw loolu Yeesu ne ko làgg ki jógal jël sa basan te nga ñibbi noonu ku làggi ka jóg jël basangam tàmbalee dox ñibbi wante wax bii la ci am solo mooy mi ngi naan leen man de am naa sañ-sañu baale bàkkaar yi am naa martaba baale bàkkaar yi am naa garaat goo xam ne may na ma baale bàkkaar te waxu ko benn yoon waxu ko ñaari yoon ci biir injil ci mbind mu sell mi bari na nit ñu ñëw ci moom indi wopp indi feebar la mu leen ñëkk a wax mooy baal nañu leen seen bàkkaar mbaalum bàkkaar nag moo ëpp solo fuuf wérgu yaram moo ëpp solo fuuf alal yi àddina mbaalum bàkkaar boo ko amee nga xam ne sa digganteeg sa boroom set na leer na jub na mbind mu sell mi dañuy wax ci injil ne moom Yeesu Christ am na nit ñu bari ñu musaana ñëw ci moom am na soxna soo xam ne da daan jaay boppam Yeesu Christ ñëw ci dëkk ba mu nekkoon mu ñëw ak ay rongoñ mu ñëw ak toroxlu ñëw indi lekkolong gu baax gu seer ñëw sotti ko ci tànku Yeesu Christ jël karawam di ko fompee ña fa nekkoon naan bu dee waa ji de nitu yàlla la na mu ko waxee war na xam ne soxna si kat ku bon la waru ko woon sax jege balaa mu koy may mu koy laal ba ñu waxee loolu Yeesu Christ wax ak ñoom ne leen soxna si kat na dem ci jàmm baal naa ko ay bàkkaaram bañ ko daajee ca bant ba moom ak ñaar ña nga xam ne defkatu lu bon lañu ñu àtte leen ne dañ leen di faat kenn ka nga xam ne ma nga woon ca bant ba la mu ko wax mooy jéggal ma Yeesu Christ ne ko jéggal nañ la te maa ngi lay wax ne tey jii da nga yeewoo biir àjjana mbind mu sell mi wax ñu ci mbaalum bàkkaar ak sañ-sañ ba nga xam ne Yeesu Christ amoon na ko ngir mën a taxaw jàkkaarloog jaam yi jéggal leen seen bàkkaar te muy loo xam ne lu dëggu la lu nekk la lu am la mbind mu sell mi ngi ci sunu boroom baaxee ñu ko ma leen doon wax ca njëlbeen nga bu ñu jàngee ci mbind mu sell mi jàng ci tawreet yoon ya nga xam ne sunu boroom ubbi na ko woon ngir ay jaamam mën a jaar ci yoon yooyu ngir ñu baal leen seeni bàkkaar mi ngi ci tawreet sunu boroom ne yooyu de doyuma
ndaxte dafa nekk yoo xam ne da ngeen koy def di ko defaat, da ngeen koy baamtu di ko baamtuwaat. bés dana am benn boo xam ne danañ ko def kenn du ko baamtuwaat, kenn du ko tollumtiwaat. boobu buñ ko defee dana ubbi buntum baalum bàkkaar yàmbalang. bani Israël daan tuur deret di tuuraat deret di tollumti sarax yooyu nga xam ne fa lañ daan jaar ngir sunu borom baal leen seeni bàkkaar. sunu borom wax ak yonent yi wax loo leen ci kóllëre gu njëkk ga ci mbind mu sell mi. ku ci mel ne Esayi mu wax ko ci Esayi xaaj ba ñu jagleel Esayi ci saar 7 mu wax ci jëmm jooju di Yeesu Christ bés bu ganee si àddina la nga xam ne dana ko fi liggéey. la ca ëpp solo mu ne moonte de daaj nañ ko ca bant ba, moonte de toroxal nañ ko, moonte de sonal nañ ko, moonte de def nañ ko yu métti, moonte de sosal nañ ko, wante dafa fekk ne loolu lépp sunuy bàkkaar la woon mu gàddu ko. mu ne loolu moo tax mu mën ñu jéggal sunuy bàkkaar, loolu moo tax mu mën ñu jéggal sunuy bàkkaar. ba ko Yaxya ibnu Zakariya gisee te mi ngi ci injiil ci mbind mu sell mi, daf ko xool ne ay taalibeem jëmm jee nga xam ne mu ngi dem muy Yeesu Christ. mu ne leen jëmm jooju yi de moom mooy mburtum aji sax ji nga xam ne moom mooy teggi bàkkaar ci biir àddina. sunu borom dañuy jàngal loolu ci mbindam mu sell mi, sunu borom dañuy yeggee loolu ci mbindam mu sell mi. ñu tàmbalee ko ca njalbeen ga, ca bërëb ba nga xam ne fa la sunu maam Aadama ak Awa nekkoon, ba dugg ci injiil, ba dugg ci bataaxal ya nga xam ne taalibe Yeesu Kirist yi bind nañ ko. yooyu yépp sunu borom dañu fa jàngal la nga xam ne moo gën a am solo, mooy Seydina Isa almasi bi Yeesu Kirist am na sañ-sañ, am na kàttanu, am na martaba baale bàkkaar. moo tax ci téere bu sell bi bu ñu jàngee ci Yowaana mi ngi wax naan man maay ki nga xam ne maay teggi bàkkaar ci biir àddina. bu ñu jàngee ci bataaxal bu njëkk ba ñu jagleel Pierre, jàng ci saar 2 aaya 24 nee na gannaaw nag moom boo xëna boppam kon am na kàttanu baale bàkkaar. loolu lépp nag mbokk yi sunu borom yeggee nañu ko, baaxee nañu ko mu nekk fii ci téere bu sell bi. moo tax mu naan ñu mbind mu sell mi ci sama gémmiñ la jógee te am na njariñ ngir jàngal leen, ngir jubbanti leen, ngir yee leen, ngir yedd leen. sunu borom mi ngi ñuy jàngal ka nga xam ne mooy Yeesu Christ, sañ-sañ ba mu am, kàttan ba mu am ba mën a baale bàkkaar. sunu borom nag mi ngi ñuy jàngal loolu ngir ñu xam yoon wa nga xam ne tëral na ko ngir teggil ñu sunuy bàkkaar. moo tax mi ngi wax ci téere bu sell bi ca bataaxal ba ñu jagleel waa Kolos ca saar 1 aaya 20 nee na soob na ko mu jubale lépp ak boppam ba ñu tuuree dereti Yeesu Kirist ci bant ba. loolu di tekki na Yeesu moo am sañ-sañ, moo am kàttanu baale bàkkaar, te loolu mi ngi ci téere bu sell bi, mi ngi ci mbind mu sell mi. kon jërëjëf mbokki Sénégal, mbokki bitim réew.